asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi ñu suivre ñëpp ci seen chaîne sama xalaat TV di leen fàttali yéen ngi seen programme fagaru na comme ni ngeen ko xamee moo gën faju loolu la Olof Njaay wax voilà looloo waral émission yi nga xam ñu ngi koy def di ko séq ak professeur Ousmane Ndiaye mu yor structure bu tudd Boga Bio di faj goo xam day sukkandiku ci ay gàncax yi sax ci réew mi voilà kon professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la laaj bu njëkk bi mooy ki nga xam ne bëggul feebaru impuissance sexuelle dal ko nan la war a dunde waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokk internet yëpp waaw li nga wax rek ki nga xamante ni moom amagul impuissance te bëggul mu dal ko benn bi ci jiitu mooy na éviter na bàyyi li ñuy wax masturbation wolof di ko wax mballu waaw mooy ñi nga xam ne xëy na dañuy nekk ci douche bi di fowee seen awra ba man yu bi génn loolu képp ndaw bu koy def soo màggee ne la wóor ni ma nga fa toog di la xaar di nga am impuissance sexuelle am na ñoo xam ne sax xëy na bala ñoo màgg mu dal leen donc kon dañuy njëkk a tere nit ki muy masturbation donc bi ci des mooy bu fekkente ni mën nañu bàyyi bouillon yi bouillon bu ñu koy wax mooy Kymagie aromagie benn pas daan na ma wax ni Kymagie aromagie pharmacie rek donc waaw pour wan li yooyu ku ci sax feebar rek ngay def surtout bouillon yi kon yàgg nañ koo tere jigéen ñi mais jigéen ñi mënoo wax a wax bañ bàyyi ko yaakaar nañ loolu mooy neexal seen togg fokk ñi ngi lor seen jëkkër yi ñi ngi lor seen bopp ñi ngi lor ñeneen ak ñeneen non seulement dina indi impuissance sexuelle mais dina indi ay rhumatisme feebaru tànk yeeg yu demee noonu donc bu yooyu ku ko mën a bàyyi moom bàyyi ko bi ci des góor ñi nga xamante ni amaguñu soxna di sëy surtout sëy lu bari yenn saa yi nit ñi dañ ma woo di ma ko wax. di njaaloo rek. loolu njaaloo la amagul soxna tey sëy da ngay njaaloo waaw njaaloo la. njaalookat yi la mais ñu bëri dañ la koy wax man su ma ànd ak sama copain xaw ma sama copine du ma nangam yow da ngay déranger bu sax ci woo bi ñu lay woo. donc pour wàll na ni bëri na fi te loolu njaaloo la. te loolu njaaloo la charia nanguwu ko l'islam nanguwu ko. ku amagul soxna moom waroo sëy ak jigéen. léegi nag sëy boobu ngeen di sëy ak jigéen ñi. surtout day indi impuissance sexuelle ba ci ñi am soxna di sëy bu bari bu yàggee da leen indi impuissance sexuelle parce que yenn saa nit woo ma am na ñoo xam dañ naan ma benn yoon ci guddi gi su ma ko defee ñaareel du ma mën ñaari yoon am na ñoo xam dañ naan la ñaari yoon yi su ma ko defee damay daal di pa xawma la naan c'est-à-dire yooyu yëpp dafa bëri sëy ñaari yoon par jour dafa bari sëy benn yoon doy na ci guddi gi bi ci des mooy sëy semaine bi liñ ci autorisé mooy 3 fois maximum doy na ñetti yoon ci semaine bi maximum ñetti yoon ci semaine bi laa wax de mais am ñoo xam ne ñaari guddi gi dañ ci bëgg sëy ñaari yoon d'accord di nga ko mën dina dem d'accord mais bu yàggee dala ngay gaare parce que tamit oto boo teg lu mu àttanul bu yàggee paan rek la jëm loolu mooy problème bi yenn feebar yi ñu fi waxoon muy lu mel ni siti lu mel ni hémorroïde lu mel ni prostate waaw lu mel ni tension ak diabète ñi ko am nañu fexe ba faj feebar yooyu pour buñ bañee am impuissance sexuelle éviter waaw ñi nga xamante ne di jël le Viagra surtout boobu d'accord li tax boobu ma ci insisté Pape temps yële am na ku ma wool sax ni ma nag naa ci defaat vidéo parce que defoon nañ ci vidéo mais ku ma doon insisté ni ma defaat ci vidéo ci Viagra li tax mu wax loolu nag mooy am na lu ma ci waxoon te loolu la doon confirmé c'est-à-dire Pape ku dee ak sa bàmmeel il faut nit ñi xam loolu c'est-à-dire que ñun tradipraticiens yi man toujours dama koy commencé sama bopp nag bëri na ci ñoo xam ne tey garab bi ñu lay jox dañuy jël garabu tubaab Viagra yi dëbb ko jaxase ko si d'accord maanaam su ma defaree sama sunguf ba pare jël Viagra dëbb ko jaxase ko ci dugal ko client bi ñëwee ma jox ko su ko jëlee day am force parce que Viagra bi moo tax bu ko jëlee dana wu Ousmane day professeur Ousmane garab gi moom macha allah te fekk na li nga wax moom nga ko jaay ak li nga ko jaay bokk waaw gars yi dañ koy def moom non moo fi am moo tax toujours damay wax ne garabu tradipraticien yi boo xam ne jooni la yombul de te naturel yombul léegi nag lan mooy conséquence su Viagra yooyu mooy doomu tubaab yooyu ngay jël pour mën a sëy lan mooy conséquence yi mooy daf lay indil ay effets secondaires effets secondaires yi mooy surtout problème mu cardiaque problème mu xol ak yu demee noonu
moo tax boo xoolee bu même dama koy faral di wax ci dëkk sous région yi dëkk ñag yi fa la ëppee. ñoom dañu jël yooyu mais gis nga feebar yi ñuy am toujours ñoom feebar yooyu dañ koy bari de. si ay AVC. ay paralysé xeexee paralysé ak yu demee noonu. yooyu garab yooyu ñuy jël conséquences yi mooy indi yooyu. comprendre jekk ba càgg tànk yi mënatoo dox wala yu demee noonu jekk ba càgg xol bi nga am problème mu xol. wala nga am problème mu tension. wala nga am problème mu ainsi de suite yu demee noonu. problème mu vision ak yu demee noonu. donc loolu. dafa naa ni jaru ko. jaru ko moom vraiment. jaru ko sunu mag ñi daan sëy. yor ñaari soxna. ñetti soxna ñeenti soxna te daawuñu tële. waaw bien sûr. te daawuñu tële. dëgg la ñoom dafa am lu ñu daan def mooy dañ daan wut xàmb dañuy wax ne ku làq soxna làq xàmb. ku denc soxna denc xàmb mooy lan mooy garab yi ngay jël di ko def sa butéel. njaq wala sa ndaa waa njaq. di ko naan loolu moo lay dimbali. loolu nag moo amatul moo ñu sonal. léegi nag bu ñëwee ci solution yi. njaq yooyu moom la ñuy joxe. muy boole na woon nañ ci ñoo xam mooy seen njañ. garab gu mag ñi fonkoon la. ci wàllu impuissance sexuelle. boo amee sa senjañ xooj ko sa butéel di ko naan. yàlla mën na la ci dimbali. beneen bi mooy sàngol bi ñu waxoon. sàngol bi. am naa ci ñaari témoignage temps yee. ci waxuma témoignage nag ci baaxaay de mais témoignage ci. toxicité si lim toxicité. waaw maanaam am na ko ma woo barkaati démb matagul 3 jours ni ma moom rescapé. sàngol la. mun dafa seetaan sama vidéo bi mais dafa gis ne li ma ci wax dëgg la parce que xam naa dina ma seetaanaat parce que abonné na ci chaîne bi. dafa nee na en 1988 xaw ma ban année la waxoon. dafa jëndoon sàngol benn reen la jëndoon. defe naa la wax baxal ko xaw ma mun a xooj ko benn. xaw ma mais bi mu ko naanee nee na ci buntu douche ba la mujj toog. loolu rek. benn reen te benn la jëloon. waaw dose bi daf fort. mu ne rescapé moom moo tuddal boobu sax moom rescapé. sàngol la donc boo defee li ñu waxoon sàngol boo amee reen bi benn bi nga ciy jël noonu nga téye ko ngay wut kaasu ataaya def ci ndox ba mu digg da nga ko ciy samp boo ci sampee nii 2 minutes 1 minute 2 minutes 3 minutes 4 minutes mu yàbbi noonu nga naan jeex nga dindi naan wax na ko fi kenn du ko xooj mu fanaan kenn du ko xooj mu fanaan nga bëgg koo naan kenn du ko baxal muy fanaan nga bëgg koo naan waaw donc yooyu moom nit ki bu ko jëlee yàlla mën na ko ci defal jàmm ci remède naturel yi nga xamante ni joxe woon nañ ko fi ci wàllu impuissance ak sàngool yaakaar naa loolu leer na waxtaan bi am na solo ñuy seetaan tam yaakaar naa di leen ci jëlee njëriñ ñu bàyyi la nga tàggatoo ba vidéo bi ñëw nga xam day ñëw ci plante de la semaine incha allah. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyuwaat mbokku internet yëpp di leen baaluwaat àq rek ci loo xamante ne leerul. asalaamaaleykum wa rahmatullah.